excuse me de nee na coono takk ji la yee jël kuur gi daa di curuxi dajji am ngeen jàmm attachez vos ceintures immédiatement dëgg du rombi nopp ne mën naa ne barke yow mal xiyam gars yi li gën a fëcc cuukari ngoon gi ma ne ko ci xibaari yoor yi temps yi bu ngeen gisee ma doon laye ak di raay damaa xawoon a jàpp j'étais un peu occupé te vidéo yi mënul woon ñàkk mais dama ko doon raay rek voilà léegi nag dajji offensant barke yow mal xiyam attachez vos ceintures immédiatement li gën a fëcc cuukari xibaar yi yoor yi li ci gën a fës mooy Papa Boy Djiné lan mooy problème am ci fair play ku corriger yaa xam ngeen Papa Boy Djiné borom 800 combats 0 victoire xam ngeen ko am ngeen jàmm Papa Boy Djiné gis nañ ko mu talaxlaxi dajji génn ci réseaux sociaux yi di wax xamuñu nag lu muy wax dañ koy teewlu tuuti chers compatriotes sénégalais écoutons attentivement Papa Boy Djiné borom Djiné yi moo tax day daanu rek voilà léegi Papa Boy Djiné excuse me xëri la sutub Kocc Barma bi nee la 17 6e mois 1937 à foofu noonu kaddu ballaaji plus précisément ginnaaw yow mal xiyam boo ko xamul naa rek coono mën a xëri mbaa kenn yebu la a Djiné papa am nga jàmm ma ana ndéggee nu mu def mbaa ngi ci jàmm léegi Papa Boy Djiné dafa génn ci réseaux sociaux yi di wax te xamuñu lu muy wax waa boor bële ñi ngi naan Papa Boy Djiné daa am problème personnel di ko wax ñii ngi naan Papa Boy Djiné digganteem ak Ndeye Gueye jeex na maanaam divorcé nañu dese na maa leer nag leeru ma de bu fi kenn génn wala dem feneen toog naan xëri nee na Papa Boy Djiné ak Ndeye Gueye divorcé nañu ay fekk nuus la beneen bi ci toog Papa Boy Djiné bu fekkee da ngaa am clip boo ñuy présenté ba ko promouvoir tamit léegi dangay way dese nañoo leer en tout cas diggante Ndeye Gueye ak Papa Boy Djiné dara leeruma ci xawma lu ñu jotee xawma dañoo divorcé xawma divorcé wu leeruma waaye Papa Boy Djiné dañ koy déglu tuuti rek daal di ñëw excuse me de xibaari yoor yi excuse me de réew mi bu tollee fii maanaam di sedd ak tàng xam nga moment bi ñu toll nous sommes dans une saison froid walla la saison de froid réew mi ruubaate day sedd ak tàng bu ko defee climat yi ak neer yi day yéeg nit ñi dañuy sonn dañuy dof voilà maanaam di réew mi ruubaate moo tax xel yee yàqu léegi dañuy déglu Papa Boy Djiné tuuti rek daal di ñëwaat écoutons. sax wax ji du bari kenn ku nekk na dem nday yoonam après mu jeex mais da ngay ànd ak nit tey ngeen nekk si muy nice tey suba ginnaaw suba après tey mu war a ñaaw après tey yow nga mën a def sa loo xam ne yow si nit koo xam ne nekk ngeen ñaari at wala ñetti at wala juróomi at après kooku ngeen ne nit ku baax la après nga gisee nit yoo xam ne dañ lay encouragé boo fi génnee bañ ay bët jooy la fii ñu commencé di la yàq loo xam ne wala di la wax loo xam ne yow ñoom du ñu xam te set man li may wax chaque jour rek am na yeneen nit yoo xam ne amuñu xel li tax amuñu xel mooy dañuy toog rek seen kër yor seen téléphone gis benn papa wax lii wala wax lee rek après ngeen dal ci kee wala kii génn wax fii ngeen dal ci kee loolu nañ ko nit ñi génne seen bopp yi ak seen xel yi loo xamul lu mu demee boo ci wax ci lu positif. ok merci beaucoup Papa Boy Djiné jërëjëf léegi li duuf ci nag li noq ta xaj ci cin li dañ lay noq de Papa Boy Djiné dañ lay noq de wu ne dañ lay noq ci fair play barke yow mal xiyam say kàddu naa la tontu ci ñaar coow du bari wax du bari Papa Boy Djiné laajuñu la maanaam dan laa laajuñu la boo ko déggee maanaam mooy xamuñu problème boo am ñii ngi naan da ngaa divorcé ak Ndeye Gueye ñii ngi naan da nga am problème personnel dese na maa leer xaw ma woon problème nga am waaye laajuñu la parce que xam nga lu tax laajuñu la ba muy am fekkewun ba muy xew fekkewun kon mënoon nañ cee bañ a jot bàyyi leen seen problème privé yi ngeen di saame ci internet bi il faut arrêter de régler votre problème dans les réseaux sociaux point non loolu laa doon wax rek maa ngi jéggul de Sénégalais maa ngi jéggalu bu wér xam naa yéen a ngi doon toog doon xaar lu ne maa ngi jéggalu loolu rek laa ko doon wax maa ngi ciy tuub bu wér a wér barke yow ma nag non maa ngi ciy tuub loolu rek laa ko doon wax Papa Boy Djiné sa diggante ak Ndeye Gueye xamuñu moo yëngu xamuñu yënguwun dese na ñor suñu yoon nekku ci yàlla nee na luy tas ab sëy bu ci kenn wax yàlla loolu la ci alxuraan
voilà nee na sëy moom bul laal bul jigee suñ ñoon nekku ci ba nga yóbbu premier cadeau Papa Boy Djiné fekke wuñ ba ngay gis maire bii di ko nopp fekke wuñ dégg naa say biir kàddu nga ne lu ne wax nan la ko sa digganteeg moom parce que tuddoo tur ay fekk mosu la tuddoo tur ay fekk mosu la dégg naa say biir wax nga ne sama digganteeg moom man sama digganteeg moom lu ne dégg naa ko ci su ma amee combat dalaa jigul xanaa déggee dalaa jigul fi mu ne sa daanu gu métti gi nag tem nga jiñ ko Ndeye Gueye ni Mbaye Gueye mi nga takk moo la jigul moo tax ngay daanu rek déedéet yow sa bopp yow yaa bëgg suuf yaa bëgg daanu yow problème mu jël nga am yow daanu mooy sa problème kon Papa Boy Djiné excuse me encore une fois sénégalais ñoo ma yóbbante nee nañu maanaam laajuñu la problème mu personnel yi ngeen am di ko régler ci réseaux sociaux duñ ci dugal ñun suñu yoon nekku ci man bàyyi naa yooyu de man bàyyi naa mais en l'air bàyyi naa yooyu man problème mu jàmbur sama yoon man yàlla yenente alxuraan problème mu jàmbur sama yoon nekku ci man damaa maandu léegi moo tax amay xëy joxe ay xibaar man léegi ay xibaar laa joxe je suis journaliste point sama yoon nekku ci Papa Boy Djiné maa rek coono non ça va la science est levée lii laa leen doon wax rek voilà ba ngay takk Ndeye Gueye fekkoon ba nga koy nopp fekkoon ba nga yóbbu premier cadeau fekkuñu maanaam nag leeruma ba xam yow ak Ndeye Gueye da ngeen am problème dese na maa leer dara leeruma ci dara damay wax nii rek mais leeruma de bu fekkee da nga am clip booy bëgg a tourner yal na ci yàlla def jàmm voilà parce que tàmm ngeen ko bu ngeen xëy yënga réew ba mu yëngu ku nay wax ci yéen ngeen xëy publier vidéo ni voilà lii la doon waaj ak bu mu ci mën a doon nokk naa lay kur ba caaka jaay bu fekkee da ngaa xuloog Ndeye Gueye di ñu dugg ñun lu suñu yoon ñun ku yóbboon Papa Boy Djiné naa rek man ku yóbboon premier cadeau ku gis xale bi ba mu neex la mu coppati sàmbay naaram ku gisub meer takk ko ñun lu suñu yoon et non on se dit la vérité kuy dox ba mu neex la gisub meer takk man maay waaye takk meer sax waaye yoonu kenn nekku ci voilà ku gisub meer takk sa bopp voilà ku xool ku ménopause takk ko sa buñ nit ñi naxe doom liir yi jooy ci réew mi say sab liir du jooy non on se dit la vérité excuse me kuy xool ku ménopause takk ko say morom di naxe liir yow doo déggul la papa nga bëgg a dikk indi problème dans les réseaux sociaux bëgg ñu régler ko ñun mënuñu ko régler duñ car rapide duñ bis xol du ma procureur de du ma juge sa diggante ak Ndeye Gueye bu fekkee moo yëngu xool leen mu ngeen ko waxtaanee bu fekkee da ngaa dem cib sëriñ nag parce que si yu bari ñoo koy tas maa ngi jéggul excuse me mooy da ngaa dem cib maaman mun la tax ngay daanu Ndeye Gueye tax ba tax nga bëgg a reculer daanu moom ci yàlla la ne daanu yow moom yaa bëgg jël rek yow moom yaa bëgg daanu rek waaw yow moom sa digganteeg daanu xanaa Adama nga tudd xanaa ñoom dañoo bëgg suuf dañoo bëgg daanu maa xamul nag Papa Boy Djiné jéem a jaaxal mais bu fekkee Adama seen kii suuf la quoi seen rawaan suuf la ñoom dañoo bëgg suuf dañuy dox sax di fakasal di daanu ab seex nga Adama wala Awa waaw boo tuddee Adama wala nga tudd Awa waaw ñooñu seen rawaan daanaka suuf la dañuy bëgg daanu ñoom boo leen xoolee sax ñu daanu voilà léegi nag à propos de votre problème toi et Ndeye Gueye laajuñu la mais en l'air suñu ku ci dugg ma ñus lay kuur de ku ci dugg ma noq la barke excuse me de ku ci dugg ñu noq la voilà ñun yàlla yeneen ñun dañoo changé ñun sénégalais changé nañu ba bàyyi Sonko jëlee réew meeg léegi dañoo changé problème privé jàmbur non yàlla yeneen alxuraan ak mag ñu baax ñi fi ne suñu yoon nekku ci leneen waaye nañ yooyu bu yàgg Papa Boy Djiné xoolal na waxtaan Ndeye Gueye daal voilà xoolal na loolu rek laan wax maa ngi jéggul de man leer na ma yéen doon toog nar xëri tey mu lakk ña tey mu taal dëkk bi non loolu rek laa ko doon wax ay fen moom ñun man bàyyi naa nit li de voilà man léegi journaliste laa ay xibaar laay joxe non man damaa soppeeku lu ñëw nga dugg ci ñu lay dugal ay procureur nee na ma yow moom bis bu sa tànk tegee tribunal mooy sànk nga waaw léegi nag loolu laay invité bay procureur nee na ma bis bu sa tànk tegoo biir tribunal mooy yow sànk nga tu seras foutu loolu laay bañ Papa Boy Djiné ba nga yóbbu premier cadeau fekkewun ba ngay nobante fekkewun ba ngay bëggante fekkewun ay waaye lakkum bëggante ku wala ya bëggante ne ndek coono lu xew Papa Boy Djiné ne ko Djiné ju lu xew ku ci dugg ma ñuus la suñu yoon nekku ci écris-moi dans les commentaires suñu yoon nekku ci problème mu jàmbur boo bàyyi gis nee na problème mu jàmbur ku ci dugg ba ñëw tribunal dana la tëj nan la ñuus voilà croiser les bras mais en l'air sama yoon nekku ci sama yoon nekku ci
kukkuriser yaa xam man bàyyi naa yooyu Papa Boy Djiné bàyyi nañ yooyu régler problème mu jàmm ci réseaux sociaux yi nga dugg ci wax ci loo ci war a wax ñu convoqué bàyyi naa loolu man kay comme tëdduma bàyyi Sonko jël réew mi non dootuma tëdd kaso moom man moom yaakaar naa kaso moom fii ni kaso moom bu dee man rek non dootuma dem man dégam déw ma ba heure bi non dootuma dem man saye jéemaa bini alléluia merci